أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dellusiwaat nañ fii ci daaray liggéeyal Cheikh Ibra TV ngeen fas yéene ànd ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Dame Sylla mu fas yéene dikkaat ak yéen ci njàngale mi ni amal jëme ko ci salaatu ala nabi toolu bi yàlla bi subhanahu wa taala ñu ci liggéeyal sunu wasila di sunu lépp muy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina. kon mbokk yi nag salaatu ala nabi moom nin ko baaxoo defee rek di indi aay bii di ko def dalil ci li ñuy wax muy inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. kon mbokki jullit yi yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ne moom ak ay malaaykaam ñi ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon ñun ñi nga xam ne gëm nañ yàlla te gëm ab yonenteem nañu julli ci moom tey sëlmal ñun ñi nga xam ne gëm nañ rek la suñ borom wax moo ne kon nañu julli ci moom tey sëlmal ci moom. kon mbokki taalibe yi ndigalul yàlla ngoog lu nu sant waaye li gën a neex ci ndigal li mooy suñ borom subhanahu wa taala ba mu ko waxee ba noppi dafa wax ne maanaam moom yàlla bam nu koy digal dane maa ci jiitu maanaam maa jiitu ci soññe bi ma leen di soññ liggéey bi ma leen di liggéeyloo maa ci jiitu. mbokki taalibe yi kon loolu wax dëgg fa yàlla war naa tax kenn ku ne góorgóorlu dama wax ne jaamu yàlla gu ne nit mën na koo def waaye booy julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam moom man ngaa waat ne man ak suñ borom ñu koy defandoo man ak Seydina Jibril ñu koy defandoo man ak mboolem malaayika yi waxtu yi ma jullee ci ñu koy defandoo donte sax defeen yi du bokk malaaka yi nii jullee ci yonent bi ak ñun bokkut yàlla moom bokkut ak benn mbindeef waaw. kon mbokki taalibe yi nan góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi waaye nag kenn daa mënta waxtaane salaatu ala nabi ba jeexal te tuddoo xaadimu rasul mu Serigne Touba raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimoo wa abdillahi moom Serigne Touba mi nga xam ne moo waxoon bayit yooyu moom xaadimu rasul dafa wax ne salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maati say Serigne Touba dafa xaaj ak dundam nga xam ne juróom-benn weer yi Serigne Touba ne da koy julli ci rasulullahi alayhi salaatu wasalaam yeneen juróom-benn weer yi ci des mu koy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag boole roy jëmmi rasulullahi alayhi salaatu wasalaam fu mu toll. xasida yooyu nag dañ cee tànn génn xasida ngir fas yéene leen a indil lenn cay njariñam muy xasida gi nga xam ne ñun ci la ñuy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall muy muqaddimatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaati ala xayri sa. ñu indi ci ay dalil ci li ñuy wax ci xasida gi. Serigne Touba Xaadimu Rasul dafa bindal boppam daan ne ca muqaddimatul kubra wa min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaati haazihil muqaddima mu ne bokk na ci sabab yi waral sama tukki géej gi barke bi la muqaddima te mooy muqaddimatul xidma moom la Serigne Touba wayaat ci géej gi tuddee ko muqaddimatul kubra mu xasida gi wesar di lu bari ci julli ci yoon saa salaam nga xam ne turi yoon saa salaam yi newoon ca tawreet ak injil ya newoon ci téere bi yonte yàlla Ibrahim alayhi salaam xeeti yooyu yëpp Serigne Touba indi na ko maanaam ci muqaddimatul xidma boo demee ca biir bi nga allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin lazi min asma'ihi xabanta du langue arabe
bi ko bi yow basta ak ba mu wax ci naan allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin lazi min asma'i muuz maza maz yooyu yëpp ci langue yooyu ca la ko jëlee muy diggante tawret injil ak téere yi newoon ca téere yi yonent yàlla ibrahima alayhi salaatu wasalaam nan doon wooyu yonent salaam ñoom xeet yooya xam ne kon loolu yéeme na lool Sëriñ Tuubaa ne bokk na sabab yi waral sama tukkib géej gi barke bile muxaddima la muy muxaddima xel jëlee naa ci ku ñax bàyyi rijaal sëñ rijaal nga xam ne xidma rek lay durus moom ku nekk xam na ko Tuuba kilifa la te fekk na ay mag ñu baree bari ñu fekkoon Sëriñ Tuuba ñu wax ko ci xasida ji nee na kilifa daf ko wax ne ko Sëriñ Modou Gueye jëmmoo yu mag moo ko nettali kàddu yi moom mu waxaat ko Sëriñ Modou Gueye jëmmoo yi moo ne ko Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul mas naa laaj Sëriñ Siré Lo ne ko ndax xam nga sama téere bi ñu xam Muxaddamatul Xidma mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko téere ngoog boo xam ne moo saw sama tukki géej daan ne ko Muxaddamatul Xidma koo génne woon sama tukki géej lu ma jaral seqib jéego amut yoolub xasida ji daan ne ko téere ngoog boo xam ne koy liggéey ba saa taxaw yàlla saa borom moo lay teralal boppam moom yàlla moo lay teralal boppam du yónni menn malaayika daan ne ko Muxaddamatul Xidma ku toog ci benn jotaay jàng ko ci benn jotaay ba mu jeex waxoo kenn ku la fekk nga toog mu laal la bu waatee laal naa rasulullah alayhi salaam wàcc daan ne ko dëkk bu ñuy jàng xidma kenn dafa faatu dem sawar Sëriñ Tuubaa ne ko waxuma dëkk bu ñuy jàng xidma sax waaye waxuma kay jàng xidma sax waaye dëkk bu ñuy jàng xidma ab néew boo xam ne feneen la dëkk di robbi feneen romb dëkk boobu am ko fay jàng Muxaddamatul Xidma nee na bu ñu rombee ci dëkk boobu rek nee na suñ borom jéggal na niiw bi ak ñu àndal ñëpp Sëriñ Siré Lo ne ko kon dooley xidma nu mu toll Sëriñ Tuubaa ne ko ne ma la ko mën a misaale waxul noonu la toll de maanaam leeru juróom-ñaar fukki jant maam dooley juróom-ñaar fukki jant moom la Muxaddamatul Xidma yor moo tax mag ñi ne boo gisee ñuy bëgg ne surtout ndaw di ko jàng ay juróom-ñaari xaaj wala yooyu looloo tax leeru juróom-ñaar fukki jant la ci Sëriñ Tuubaa def mbokk yi loolu du hasard loolu du saayir te Sëriñ Aliou Diop xidma moo jëru ni Sëriñ Amsatu loolu xasida ñu bari xam nañ ko Sëriñ Amsatu moom la def jëwrin nee na moom bi mu jàng Muxaddamatul Xidma am fu mu ci tolloon coow li bari mu dem Sëriñ Saalihu Touré di ko laaj ci xidma Sëriñ Saalihu Touré daf ko xamal dane ko ndax ko am magum juróom-ñaar fukki at ci lislaam wala téeméer at waaye ak dundam benn yoon la ci mas a jàng Muxaddamatul Xidma magum diine xanaa ndur nag sàggante nee na ma ne ko waaw nee ma ne ko déedéet du sàggante ndax ku wax sa jàng benn yoon sa dund ëllëg yow ma xam fan yi fay yónte lan lay fay fan yi fay yónte lan lay fay Sëriñ Tuubaa daanax ne xanaa ñii dugg xelwa doona xamul sama téere bi ñu xam Muxaddamatul Xidma daanax ne ku yor xidma man nga yor waaw képp koy ŋàbb nee na man ngay ŋàbb Sëriñ Tuubaa nee na ku yor Muxaddamatul Xidma loolu lu yéeme la daan ne Muxaddamatul Xidma de néeg bu mu nekk koo fanaan bu la neexee nga xëy waat ne man ak Rasulullah biig ñoo fanaan xalbun salimun yooyu yëpp ku bëgg am Muxaddamatul Xidma maanaam Sëriñ Tuubaa def na ko ci kon xasida gi mooy lépp te nag sirrul masoon ku ko bëgg mooy di xam ñu ubbil la mbóot ma ngay xam yu faddu xam-xam yi may wax noonu léeg-léeg di ko junj del jàng Muxaddamatul Xidma wala alxasim te dootoo nekk nitu hasard sa gént ak sa gis ak lépp a ci yem xam naa jëmm joo xam ne da doon jàng Muxaddamatul Xidma bi mu koy jàng ba bis mu gént ak calmeer gu bari gu weex tàll leer nañ goo xam ne mosu koo gis àdduna bi calmeer gi daw moom mu teen jàppandoo bi mu jàppandoo ay jëmm génn ci calmeer gi muy ay jinne mu laaj mu ne leen maa ngi leen di jéggalu bu baax ndax boobu xaw ma woon ne yoonu jinne la nee na am ca jinne yo ku ne ko noonu noo ko sàkku woon maanaam ñun noo sàkku lii ngir bëggoon a xamante yow ndax danoo bëgg a fasante yow kóllëre ngir Muxaddamatul Xidma bi ngay jàng waaw jëmm ju ma xam la waaw jëmm ju ma xam sama wóllëre la kon lii mbokki taalibe yi mbokki jullit yi du hasard na leen ñu fonkaat xidma bu baax
ñu góorgóorluwaat ci bu baax te xam ne lépp daal mu ngi ci xasida yi Ahmadul Xadim